asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki xarit ak am di jàmm yi yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar waaw tey nag dañoo ñëwoon ci deuxième leçon bi nga xamante ni moom la ñu war a jël ci programme bi nga xam ne moom lañu naan Photoshop. gis nañ ni première leçon bi dañ leen di jaajëfal bu baax parce que gis nañ ni ànd ngeen ak ñun bu baax a baax ci leçon bi waaw di leen jaajëfal yéen ñëpp nag di leen sant di leen gërëm amuñu seen fay. di leen ñaan rek incha allah ngeen continuer di gën a participer bu soobee yàlla wala ngeen di gën a suivre leçon yi nga xamante ni ñoom moom la ñuy dugal ndax incha allah bu fekkee yaa ngi koy suivre ak man rek bu soobee yàlla fii ak ñuy pare programme bi fii ak 1 mois bu soobee yàlla ñuy pare programme bi di ngeen xam dara ci lii ñu naan programme Photoshop. waaw deuxième leçon bi nag incha allah tey dañuy ñëw wax ci nan la ñuy jëflante dossier. comme par exemple tey jii su ma amee benn dossier ci biir programme bi nan laay jëflante ak moom lu ci mel ni nan laay jëlee photo dugal ko ci biir programme bi wala nan laay wàññee taayu photo bi wala nan laay yokkee taayu photo bi wala sax tey jii su ma doon liggéey ba def benn njuumte nan laay delloo ginnaaw pour mun a rectifier njuumte boobu noonu nga xam ne moom laa def. bu soobee yàlla bu fekkee ni temps bi may nañu ko bu fekkee ni temps bi may nañu ko dina am yeneen yoo xamante ni dinañ ko ci boole bu soobee yàlla di ñaan rek incha allah. ngeen bu leen ñu fàtte ngeen ñaanal ndax yàlla defal ñu tawfiq ci lii nii nga xamante ni moom la ñuy def incha allah tey dañuy dugg ci deuxième leçon bi ànd ceeg seen xarit seen mbokk seen doomu day comme ni ma koy faral di waxee Elhadji Diawhar Dème ñu gën koo xamee ci Elhadji Dème léegi ñu ñëw commencé ci leçon tey bi. waaw leçon tey bi li nga xamante ni moom lañ fas yéene njëkk a def mooy dañuy dugal photo ci biir programme bi léegi nag su ma bëggee dugal photo ci biir programme bi nan laay def yii nii daa fekkoon ni mooy yi nga xamante ni moom lañ mujjee jëflante ci biir ci programme bi instant yi nga xamante ni ñu ngi doon liggéey. waaw léegi bu fekkee dama bëgg a dugal benn photo ci biir programme bi may def mooy damay ñëw fii nga xamante ni ginnaaw ba ma taalee programme bi yaakaar naa xam nañ ni ñu koy taalee mooy da ngay ñëw fii ñu bind démarrage waaw. après nga am fii menu démarrage nga tànn fii Photoshop CC 2019 ginnaaw ba nga ko bësee da lay ubbil Photoshop bi comme ni lii nag mooy page d'accueil bi nga xamante ni day faral di ñu ko andil. léegi su ma bëggee dugal benn photo ak bu mu munti doon lu may def mooy damay ñëw bës fii nga xamante moom lañ bind ouvrir mu ngi damay ñëw bës fii nga xamante ni moom lañ bind ouvrir yaakaar naa ñun ñëpp ñu ngi koy gis léegi su ma bësee ci kaw ouvrir da ngay gis ni daf may ubbil. dossier bi nga xamante ni moom laa mujjee utiliser moom laa mujjee nekkoon wala sax falaa mujjee enregistré photo bi nga xamante ni moom laa doon jëflanteel léegi nu may jëlee photo bi yónni ko ci biir Photoshop nu may def mooy damay ñëw taxaw ci kaw photo bi ak bu mu mënti doon bu fekkee ni damaa ñëw taxaw ci kaw photo bi bés open da ngay gis ni lan photo bi day ñëw ubbeeku ci biir programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop mooy léegi am naa fi benn background boo xamante ni maa ngi ko jëlee ci dossier bi nga xamante ni moom laa doon mujjee liggéey mu ñëw andil ma ko fii loolu benn la. ba tey ji imaginer tey nga am photo boo xamante ni mu ngi ci background toog di la mu ngi bokk ci biir programme bi toog di la xool léegi nga war a dugalaat beneen photo nga soxla beneen photo parce que yow instant yi nga xamante ni yaa ngi liggéey ci biir Photoshop bi léeg-léeg da ngay soxla doo soxla benn photo kese léeg-léeg mun nga soxla benn ñaar ñett ba ñeent photo yi nga xamante ni ci ngay war a liggéey pour nga mun koo boole mu génnee la benn design boo xamante ni day jaar yoon. léegi bu fekkee ni dama bëgg a dugalaat beneen photo nu may def mooy damay ñëw fii ñu bind fichier moom laay bës xool fii ñu bind ouvrir ma bës ci kawam ginnaaw ba ma bësee ouvrir même fenêtre bi nga xamante ni ubbiwoon na ma ko sànq moom la may ubbil. imagine toi léegi bu fekkee ni yow mii tey da nga bëgg a dugal ñaari photo wala ñetti photo te ñoom ñaar te photo yi toftaloo wuñu yi nga xamante ni ñoom nga bëgg a dugal ñoom toftaloo wuñu comme par exemple bu fekkee dama bëgg a dugal photo bi ak photo bii waaw kay léegi da ngay seetlu ni bu fekkee damaa bës bii ba pare ñëw bësaat bi da ngay gis ne lan photo bu njëkk bi nga xamante ni jotoon naa koo sélectionné dama koy perdre mooy dootul sélectionné wu léegi bu fekkee dama bëgg a sélectionné photo bi boole ko sélectionné beneen photo kon boobaa faaw ma bësal ko lan contrôle ci clavier bi su ma bësee contrôle bës beneen photo da ngay gis ne léegi jàppal na ma ñaari photo yooyu yëpp léegi ma bëgg a dugalaat par exemple beneen photo mun naa ñëw ba gis photo bi nga xam moom laa bëgg a dugal par exemple ma bës ci kawam ma bës ci kaw contrôle encore soog a bës ci kaw photo bi su ko defee mu jàppal ma ñetti photo yooyu su ma paree nag ma bës lan open su ko defee mu ubbil ma ñetti photo yooyu yëpp fii nii sama kanam
kii ñaareel wala sax tey jii bu fekkoon dama bëgg a dugal beneen photo am na loo xamante ni moom la ñuy am na loo xam moom la ñuy woowee raccourci mooy ixtisaar bu fekkee tey dama bëgg a utiliser ixtisaar bi mooy raccourci bi xam raccourci pour boog da lay may pour nga gagner temps bu fekkee ni moom laa bëgg a utiliser ma ne la mun nga bës rek ci clavier bi contrôle ak O contrôle plus O mooy soo bësee contrôle ak O lu muy def mooy da lay ubbil image bi nga xamante ni wala fenêtre bi nga xamante ni foofu nga mujjee woon nekk su ko defee nga tànn photo boo xamante ni moom nga bëgg a dugal comme par exemple tey jii mën naa ne oto bii léegi laa bëgg a dugal wala oto bii léegi laa bëgg a dugal mën naa bës ci kawam bës open wala sax ma ñëw ba ci photo bi bës ci kawam 2 fois su ma bësee ci kawam 2 fois da ngay gis ni moom day ñëw rek ubbil ma photo bi ci bu gaaw waaw. ba tey jii tamit bu fekkee ni am na tamit beneen façon mooy façon bi nga xamante ni noonu laay tànnee photo bi nga xam moom laa bëgg a dugal ci biir programme bi bu fekkee tey dama bësaat tamit contrôle ak O mu ubbil ma même image bi tey jii mun naa bëgg a dugal diggante photo bi ba fii ñoom ñëpp moom laa bëgg a jël dugal leen sànq ne woon naa la soo bësee benn photo bës contrôle bësaat beneen photo da ngay gis ni day jàpp ñaari photo yooyu yëpp léegi nag bu fekkee ni damaa tànn masalan photo bi ma ñëw ba ci suuf par exemple ma ne moom ak diggante fii mooy kon photo bi ak yii ñu àndal ñoom ñëpp dama leen a bëgg a lan dugal ci biir programme bi dama leen a bëgg a ubbi ci biir programme bi léegi kon nu may def mooy su ma bësee bii ba pare dama koy bàyyi dem ci majuscule bi mooy fi nga xamante ni moom lañ bu dee clavier anglais mu ngi def shift mais bu fekkee clavier français la mu ngi bind lan majuscule moom laay bës su ma ko bësee ma bës ci kaw photo bi nga xamante ni moom mooy photo bu mujj bi nga xamante dañoo bokk ci groupe bi nga xamante moom laa bëgg a ubbi ma bës ko su ko defee léegi daf may jàppal photo yooyu yëpp su ma paree mun naa bës open wala ma bës entrée ci clavier bi yooyu yëpp bépp bës baax na da ngay gis ni da lay ubbi lan photo yooyu yëpp. waaw kay ginnaaw ba ma ubbilee sama photo yi yëpp mooy kon ko xam nooy ubbee war nga xam nooy tëjee léegi bu fekkee ni waxuma la tëj ba programme bi mais bu fekkee ni benn photo si ñoom soxlaatuma ko wala amatuma ci soxla léegi nan laay tëjee photo boobu ak photo bu munti doon ak photo bu munti doon photo boo xamante ni bëgg nga koo tëj rek soo xoolee lii la ñuy woowee ongle yi ni nekk fii bépp ongle boo gis rek am na lan benn genre croix bu nekk ci wetam léegi comme par exemple bu fekkee dama ñëw ne oto bii nga xamante moom lañ bind photo bi nga xamante ni moom mooy oto bi moo ci nekk léegi ma bëgg a éliminer wala ma bëgg a tëjaat photo bi doy na rek ma ñëw bës ci kaw croix bi su ko defee photo bi dem yoonam mu ngoog waaw kay léegi nag bu fekkee ni comme par exemple dama am fi benn photo boo xamante ni daa am modification bu ndaw bu ci nekkoon masalan daa amoon select bu fi nekk nii select bi yàlla boo ko couleur mooy kon daa mel ni kon da nga am photo ba pare nga def ci couleur léegi nag ma bëgg a tëj photo bi bis bu ma bësee croix bi rek daf may andil benn message di ma wan ni yow kat photo bii nga xamante ni moom nga bëgg a tëj am na benn modification boo xamante ni am na ci léegi nag ba xam da nga koy enregistrer avant nga kaa tëj wala enregistrer wala sax da ngay annuler tëj bi léegi nag bu fekkee dama bës wii bu fekkee damaa ñëw bës wii luy xew mooy dina tëj photo bi de mais modification bii nga xamante ni moo nekk ci biir mooy couleur bii nga xamante ni moom laa ci couleur da ciy des mooy kon photo original photo bi day yàqu waaw kon kii taxu ñoo jóg mais bu fekkoon nag daa nekkoon li nga xamante ni da nga ko doon liggéey nga bëgg kaa enregistré kon boobaa mun nga bës lan mun nga bës wii su ñëwee ci deuxième bi mooy non bi moom mooy lan tëjal te bul enregistré kiteel te bul enregistré kon boobaa soo ko bësee day def lan day quitté te du enregistré photo bi kon boog original photo bi day des place am te dara du ci dugg bu fekkee ñetteel annulé nag mooy man damaa tëjatul sax waaw bu fekkee annulé laa bës mooy kon man tëjatuma su ma ko bësee yaa ngi gis dafay bàyyi photo bi mais nag su ma ñëwaatee ba ci lii ba léegi ci photo bi en tant que saa yu amee changement rek day mel ni lan day am fii benn biddéew boo xam ne da ko benn genre star benn genre étoile boo xamante ni boog da ko fiy def mooy fépp foo gis ma am star rek xamal ne am na modification bu fa am mais fépp foo gis amu ko rek mooy soo xoolee photo yi yëpp benn si ñoom amu ci star benn ak bu munti doon su ma ko ubbee du ma fekk star mais bu fekkee dama ñëw ci photo bi nga xamante ni dama cee defoon modification da ngay gis lan day mel ni day am fi benn genre star boo xamante ni da ciy nekk ginnaaw loolu ma bës ne ko quitteel mu ne ma
ma ne ko non parce que bëgguma yàq sama photo léegi ma bës non su ko defee mu quitté photo bi te soo léegi nag suñu demee ba ci original photo bi duñ fa fekk benn modification boo xamante ni am na ci photo bi kon ñu bàyyi ci xel bu baax. loolu moo nekkoon ñaareelu mbir bi nga xam moom la ñu bëggoon wax ñetteel bi nag dañuy wax barre bi nga xamante ni moom la ñuy woowee ongle. barre bi nga xam ne moom la ñuy woowee ongle barre boobu noonu nan lañ koy xàmmeewee ak photo bu munti doona saa yoo ko dugalee wala booy munti liggéey saa yoo ko dugalee ci biir Photoshop rek day am ongle boo xamante ni moom lay àndal. ongle bi nag nan laa koy xàmmeewee chaque jour damay ñëw ak bu munti doon soo ko kiiwee soo ko ubbee da ngay gis ni lan benn dalay bindal fii dossier turu dossier bi ak lan ak kii bu muy unité ak unité bi nga xamante ni moom lay utiliser comme par exemple kii daa utiliser fii lu ñu naan GPG te pourtant mun na utiliser puce mun na utiliser li nga xam moom mooy pixel mun na utiliser centimètre mun na utiliser leen lu mu munti doon wala sax PNG wala PSD incha allah yooyu yëpp dinañ ci gën a ñëw suñ ñëwee ci enregistré dinañ gën a xam leçon bi nga xam ne moom mooy enregistré suñ ñëwee dinañ gën a xam lan moo tax bi nekk GPG am na beneen boo xam ne day nekk PNG am beneen boo xam ne day nekk PSD ak GIF yooyu yëpp incha allah dinañ ko comprendre kooku benn la ñetteel ba kooku ñaareel la bokk ñetteel ba boobu da lay wax instant bi mooy pourcentage bi nga xamante ni moom la feeñ ci kii bi daal mooy ci moom la feeñ ci programme bi ok léegi instant bi kii pourcentage am daa nekk 100% te pourtant bu fekkee ni dañ koo yokk par exemple da ngay gis ni lan instant bi nekkatul à 100% nekk na à 300% soo xoolee fii nag pixel la ngi lii nag mooy pixel te incha allah suñu àggee yaakaar naa ci leçon tey bi bu fekkee temps bi may nañu ko dinañ gën a dugg ci biir pixel gën kaa développé. ok léegi su ma bësaatee kii incha allah zoom tamit mooy li may def nii après yaakaar naa après kii bi suñ paree organiser bu soobee yàlla dinañ dugg tamit ci zoom dinañ xam yan touche laay bës pour mu andi defal ma zoom avant wala zoom arrière wala yu mel noonu lan lañ koy defee léegi su ma bësaatee contrôle mooy da ngay gis na andiwaatal na ma ko ci 100% bi nga xamante ni moom la nekkoon. ñeenteelu mbir bi nga xamante ni moom lay andiwaat tamit da lay andil lan yow façon kii bi nga xam façon mode couleur bi nga xamante ni moom ngay utiliser mode couleur nag dañoo am nañ ay façon mode couleur yu bari masalan mun na mat 5 ba 6 léegi nag ñun ñu si gën a yitteel yi nga xamante ni ci ñoom la ñuy wax bu soobee yàlla ci kii bi dina nekk ñett rek bu soobee yàlla ñun moom la ñuy utiliser parce que moom la ñuy gën a soxla mooy RVB wala CMGB wala ñu am lan kii ñu naan noir et blanc grayscale ok léegi tamit loolu mooy yi nga xamante ni loolooy ongle yi nga xamante ni moom loolu lañ bëggoon wax foofu mais teewul tamit mun naa organiser boog sama kii sama interface ba nga xamante ni mun naa ubbeendoo ñaari photo di xam lan moo nekk ci photo bi am tamit lan moo nekk ci photo bi wala mun naa ubbeendoo ñetti photo ba ñeenti photo ba juróom-benn photo mun naa leen ubbeendoo léegi nag loolu bu fekkee lu mel noonu laa bëgg a def bu fekkee boog lu mel noonu laa bëgg a def nan laa koy defee maa ngi ñëw fii nii ci menu bi nga xamante moom la ñuy woowee fenêtre bi soo ko bësee da ngay gis am na fi fu ñu bind lan réorganiser bi da nga fay fekk ay kii yu bari ay tànneef yu bari bu si njëkk mooy yaa ngi gis fii mais man bu ma amal solo instant bi mooy lan fenêtre horizontale wala fenêtre verticale ñoom ñaar instant yi ñooy yi nga xamante ni si ñoom laa bëgg a waxagum instant bi kon boog su ma bësee deux fenêtres horizontales wala deux fenêtres verticales bu fekkee horizontale bi laay bës daf may ubbil ñaari photo mais da koy def ci ard mooy da koy def boog mu nekk horizontal su ma duggaatee ci même fenêtre duggaat ci réorganiser ne ko lan vertical sax laa ko soxla dañuy gis nan daf may ubbiloo ñaari photo yooyu yëpp mooy kon maa ngi mën a gis sama ñaari photo te awma benn difficulté waaw lii nag moom dina la arranger benn instant mooy soo nekkee di design mooy soo nekkee di design nga bëgg a jël par exemple pittax bi wala seku bi nga dugal ko lan ci biir beneen photo fruit bi loolu tamit benn instant dina la mun a arranger wala tey jii su ma demaatee même fenêtre ne ko réorganiser bii paa ma ne ko lan dama kaa soxla lan mu nekk la bii daf may ubbil 3 photos mooy fenêtre horizontale ñetti photo la may ubbil mu nekk horizontal wala ma duggaat ci biir ne ko fenêtre réorganiser ne ko lan fenêtre verticale su ko defee mu andil ma ko ñoom ñetti yooyu ñëpp
en plus tamit am na beneen boo xamante ni moom mën na la ubbil ñett yi mais day jël benn bi def ko ci côté bi jël yeneen ñaari tegale ko léegi noonu lan lay demee mooy su ma ñëwaatee même organiser am naa fii ci suuf fu ñu bindee beneen impilé su ma ko bësee yaa ngi gis nii la ma koy andilee lii nag ñetti photo la bu fekkee ñeenti photo tamit même chose laay def damay ñëw réorganiser ñëw dóoraat 4 20 ma andil ma ñeenti photo léegi tey ji bu fekkee ni photo yi dem na ba 6 waaw mun na dem ubbil la 6 yëpp nga gis ko ni mooy ubbil na la 6 photo nga xamante mun nga xam bu nekk lu nekk ak lam moo fa nekk waaw léegi nag su ma ko bëggee delloowaat comme nu mu meloon damay ñëw même fenêtre réorganiser ma ne ko lan tout regrouper dans des ongles su ma ko bësee dañuy gis nan daf may delloowaatal kii mbir mi comme nu mu meloon ba tey jii nii tamit ongles yi nii mun naa leen séparer ak lan ak interface bi comme par exemple tey bu fekkee dama bës ci kaw ongle bii nii nga xamante moom mooy bird bu fekkee dama bës ci kaw damaa bës bàyyeeguma ba léegi souris bi su ma bësee ma xëcc ànd ak moom dangay gis lan da leen di séparer mooy séparer na photo bi ci boppam ak lan ak interface bi mun nga def noonu nag ba séparer ñoom ñëpp waaw mun nga def noonu ba séparer ñoom ñëpp soo ko bëggee delloo tamit yaa ngi duggaat fenêtre réorganiser nga ne ko lan tout regrouper dans les ongles su ko defee mu delloowaat yëpp comme nañu meloon pourtant tamit mun naa leen séparer ndoo ñoom ñëpp benn yoon ci même chose laay defaat damay ñëw fenêtre réorganiser ma ne ko lan tout affiché dans les fenêtres xaw ma flottant su ko defee mu ubbil ma ñoom ñëpp yaa ngi gis mu ubbil ma photo yooyu yëpp léegi mu tegal ma ko nii su ma ko bëggee delloowaat même chose laay defaat fenêtre réorganiser ne ko lan na ma ko delloo tout regroupé dans des ongles su ko defee mu delloowaat yëpp comme nuñ meloon. ba tey ji comme ni ma leen ko waxee woon ci leçon bi passé léeg-léeg sooy liggéey da ngay soxla espace bu yaatu léegi comme te man léeg-léeg su may liggéey damay soxla espace bu yaatu benn instant mooy kii bi nu tuddati sunduqul adawaat mooy boîte d'outil bi léeg-léeg damay soxla mu nekk loo xamante ni day làqu day nëbbu yaa ngi dégg léegi bu fekkee damaa bëgg a nëbb boîte d'outil bi wala ma bëgg a nëbb panneau yi ma ne la bu fekkee da nga ñëw bës ci clavier bi contrôle ak tab mooy soo xoolee ci kaw contrôle am na ñaari kii yu nekk ci kawam ñetteel ba moom ngay bës muy tab soo ko bësee lan lay def contrôle ak tab da ngay gis ni lan day déplacé wu bokk bu dee contrôle tab moom lu muy def mooy day déplacé wu ci diggante kii yi nga xamante ni mooy photo yi nga xamante ni ñoom nga mujjee ubbi moo xam photo la moo xam leneen la ak lu munti doon contrôle tab waaw bu fekkee moom laay bës day ubbi bu mujj ginnaaw bu mujj ba nu muy kiiwee ba nu muy ubbee boog ba li nga xamante ni moom nga mujjee ubbi bu fekkee dama kaa booleeg majuscule contrôle ak majuscule ak tab lu muy def mooy day dellu mooy xam nga dama doon dem ubbi kanaara bi su ma paree ubbi beneen léegi nag bii day def contraire bi lay def au lieu que muy ubbi di dem ci kanam mais day ubbi bi pas di arrière li ma mujjee ubbi ba mu andil ma li nga xamante ni moom laa mujjee waa kay comme ni nga ko gisee leçon tey bi nañ ko yemale fii parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi may envoyé message naan ma minutes yi dañoo xaw a bari bu fekkee ni mun naa ko wàññi ndax léeg-léeg net bi léeg-léeg bu fekkee ni téléphone sax ngay utiliser wala utiliser woo wifi léeg-léeg day jafe loolu pour nga mën a seetaan la parce que day yóbbu sa connexion yëpp looloo tax incha allah kon tey nañ ko yemale fii xam naa ni beneen leçon bii di ñëw dinañ wax ci zoom waaw beneen leçon bii di ñëw incha allah ci zoom la ñuy wax léegi nag di leen fàttali benn affaire rek lépp loo xamante ni am nga ko ci ay question mun nga koo bind ci commentaire yi wala bàyyi naa fa ni sama numéro whatsapp wala nga bind ma ko message ci whatsapp wala sax créé naa benn groupe boo xamante ni pour cours photoshop bii la incha allah lépp loo xamante da nga koo am ci ay question rek mun nga koo bind ci groupe bi wala nga bind ma ko sama numéro personnel incha allah man dinaa leen tontu ci nu mu gën a gaawee. groupe bi tamit bokk na ci lu tax ñu créé ko mooy dossiers yi nga xamante ni dañ koy faral di ko liggéey comme photo yi nga xamante ni ñoom lañu ubbi léegi ñoom tamit mun nañ ko dugal foofu bu soobee yàlla yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni virus bi da leen jàpp yàlla na leen yàlla may tan ba ñu mun a doxi seen soxla ñi nga xamante ni dalagu leen yàlla bu mu leen dal waaw di ñaanal sunu baay ja Oustaz Youssouf Dème incha allah yàlla yeesal yërmandeem ci kawam di ñaanal sunu yaay
Seyda Naabu Ñang incha allah yàlla guddal fanam bàyyi ko ci kanam njaboot ci ba ci kanam kanam incha allah in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu